waaleykum salaam wa rahmatulah jërëjëf si Cheikh Kaala yaa ngi laaj bayit wi ci qasidatu waqaani xafidun qaahirun jalla maaniu jamii al aza wal xayru lil yowma taaiu xasida gu ama am solo neex lool ci wàllu jëñ ay musiba yu dal ci kaw jaam ma baaxee leen ci loolu xam naa lu waay di yëkki yarama moom ci ay nattoo ki tiis ak i njàqare ki xat-xat rawatina loo xam ne jafe-jafe yu la ay noon ak yooyu rek teg la yàlla xam na ne koo ko jàngate dëggal day tawassul ci dëgg-dëgg jublu suñu borom mën naa dàqal yooyu yëpp li ma def nag yomb ma waaye mi ngi noonu yaqinil ada fadlan wa yutini al muna bihi tantafi dahran li xayril qawaati'u wala yaqinil ada fadlan wa yutini al muna bihi tantafi anni dawaman qawaati'u ñaar yëpp laa miin mënuguma ne sax genn sàngam ñaar riwaaya bayit wi ñaar yëpp laa miin mënuma ne sax bii laa ci njëkk a mokkal ñaar yëpp laa miin waaye nag li leer ba leer mooy sëriñ bi ci boppam radiyallahu taala anhu nafa barakaat yi daana soppantiku boppam ci xaside comme yu mel noonu daana bindu bayit ëllëg nga seen mu bindaat ko binde ko neneen xaw caam ak coppantiku tuuti daana ko faral def bu dee bii na ni mu dikke nii mënuma wax ne njuumte la ci ñi ko bind déedéet boo xam ne bayit bi wës na tëgg bi ni tëgg bi dikke nii ci ñaar yëpp moom da ngay gëm ne soppantiku gu bàyyi ko sëriñ bi lay doon loolu loo gën a jamtalu waaye nag ban la ci njëkk ak ban la ci mujjee loolu moom wallahu taala axlam xaw ma ko te mooy yaqini ada fadlan wa yu'tini yalmuna bihi tant fi dahran li xayril qawaati'u mooy yaqinil ada yàlla daf may fegal ay lor fadlan ngir ak mbaaxam moom yàlla loolu moo ko defal de waaye ci mbaaxam day dëgg rek ba fegal ma mboolem lor yi wa yu'tini yalmuna yàlla daf may jox samay mbébét ba tey fadlan bihi ci yàlla moomu tant fi lay dàqoo dahran diirub jamono al qawaati'u li xayri maanaam lu dut noonu rek lu mu doon rek ci coobare yàlla lay dàqoo jóge ci man boo nee bii tant fii an nii dawaa man xawaati ba tey mooy itam noonu lay demee rek waaw ñoo bokk benn max naa waaye daal boo ci jàng rek incha allahu taala baax na ni mu dikkee nii nag yaakaaruma ne njuumte lu bàyyi ko ci bindkat bi déedéet loolu ñaari foo ko fekk rek ni bayit dikkee ci xàbbu ci ko xam way da nga xam ne la muy tekki mooy day ñaari riwaaya doo xam nag ban la ci sëriñ bi njëkk a bind ak mujj bind baabu man xaw ma ko wallahu taala axnam bi sawaab waaye xasida ma ta bàyyi xel la de dem na ci waaye bu njëkk boo xam jàpp naa sëñ Ibrahima Dara moo sax bind na ko ci bi bind xasida gi ci am mbindum loo xam daal gis naa ko ci muy wax ci ngëneel yi bay wax ne sëriñ bi radiyallahu taala ma saa fekk soxna Asugaan moo juumul moo sam jàng xasida yor xasida ko jàng sëriñ bi daat koy jël jàng ko ba mu jeex mu wax ci njëriñ yu kawe daan ne ko bi ma nekkee ci liggéey bi de ci géej gi ay nattu daan dikk ci moom daan ne ko dama daa xëy ci jaamu yàlla di ci gont daan ko yendoo daan waaye am na jamono diis na diisaay boo xam ne nee na julli sax ci kaw lal la koy defee loolu nag ku dégg li boo xam ne am na ab junju ne julli sax ci kaw lal la koy defee waaye ba mu defee xasida gi daal la lépp set wecc ba benn mës sa jàmbat dara loolu xasida ko am solo la bu mat di tawassul la di ci ñaan yàlla subhanahu wa taala te di ko ci jaar di ko jaar ci xasida gi. waaleykum salaam wa rahmatulah jërëjëf sëñ Cheikh ñu wax ne beneen bi ngay laaj mi ngi ci xasida gi sëriñ bi tënk ci asxaabul jannati muy ilayka yaa xayra bariyati salaam boo demee ba ca biir da nga gis seen bu wax ne jaadala naa baaxin taxaala axan manaam bika fa anta sayyidi xayru anaam nawaytu shukrahu alayka kulla aam wa kulla shahrin wal kitaabu lii di aam nawaytu shukrahu alayka bi xilaam wa xayriha yaa za jawaami'il kalaam ngay laaj ba xam yaa za jawaami'il kalaam wala yaa za jawaami'il kalaam fataage kase bu ci nekk rek daggan na arabiyan mooy ci wàllu luxal arabiyan yi muy waxee daggan na ndax jawaami xam bokk li wax siixatu muntahal jumuux ñu jàng ndax mu xam nañ ko siixatu muntahal jumuux nag koo ko fekk rek mamnuuxun mina sarfi lay doon mooy kenn mënu ko maas ci suuf kenn mënu koy tanwiin moom doom ñaari masque doom masque ak suuf masque bi ci kaw rek lay nekk comme ni nga naan jaani ahmadu raaytu ahmada marartu bi ahmada waaw léegi nag jawaami xëy loolu fi nekk waaye baat yenn yi bu dee lu yor wasfu maanaam maanaam sifa baat bu ko woddoo li muy àndal mën na koo daaf mën na koo ñàkk a daaf comme mën nga ne jaa ani raakibu jamalin raakibu daaf jamal raakibu jamalin wala jaa ani raakibun jamalan loolu ma foolu bi ci moom léegi fii nag jawaami xaaj yi boo ko joxee maanaam sifa mën naa daaf kalaam boobaa duñ ko tere mu jar ndax moom ci boppam dañ ko daaf zaaki moo ko daaf yaa za jawaami xil kalaam
wala nga yéene xatmu idaafa gi kon man na waxee yaa sa jawaamiha alkalaam nga ne alkalaam day mel ne maful la ci jawaamiha boobu ndax yaa sa jawaamiha kalaam gi fi ne yéen saa la jublu ndax yéen saa moo xam ne benn xadis ni ontiitu jawaamihul kalim yàlla daf maa jox jawaamihal kalim bi mooy ay xikam daal baat yoo xam dafay tënku gàtt ba noppi mën a làmbaayoo njëriñ yu baree baree bare li war a ma taamulee ci jaad laa gi mooy foofu sëñ bi day seedeel yonent bi sant gum sant yàlla ci boole gi boole yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ndax da koo tàgg-tàgg ba ne ko jaadala naa baaxin taala an manaam yàlla mi nga xay ko sori ay nelaw la du gëmeentu du nelaw day moo tabe may ñu la yow yonent bi fa anta sayyidi xeeram yow mii ngeen di mi def day di samp sang day yàlla mu baax mi yàlla mi fiy des du fi jóge yàlla mi xam ne ëppante naag ay nelaw moo ñu la may kon nag na waytu sukrahu alayka kulla xam damaa fas yéene di sant yàlla ci yow mooy bu xam yàlla jox gi mu war a jox yonent bi sallam dama ci fas yéene di sant yàlla at mu ne weer wu ne kulla xam wa kulla shahrin baam ne na waytu sukrahu alayka damaa fas yéene di sant yàlla ci yow jox gi ñu la yàlla jox yonent bi dama ciy sant yàlla bi xilaamin wa xëyriha ci xalima ak lu dul xalima bi xilaam jamu xalam lu dul ay xalima mooy damay utiliser ay xalima di ci bind luy tegtale maa ngi sant yàlla ci sàkk gi mu sàkk yonent bi boole ñoog moom waaye dinaay sant yàlla it ci sàkk gi mu sàkk ni boole ñoog moom ci lu dul ay xalima yow mi may wax nag ne la seedal na maa ngi sant yàlla ci yow mooy yaaza jawaamihil kalaam yow mi nga xam yow la yàlla jox jawaamihul kalaam kon baat bi ca xarab yaaza jawaamiha manuna jawaamih it manuna arabiyan baat nag bu ixtimaal lu mel noonu mooy fekkee tey nit dafa bind lim bind jamtalu ñaari anam ci xarab anam goo ko ci jàppe baax na lu dul nga gis ne moom bii la bindoon bu dee bii la bindoon ba mu bind nga ko sañ tënkul sañ koo soppil wallahu taala ahlam bi sawaab kay jërëjëf fi mu seex ba yoo nga tuddi mi ngi ci xasida gi bootu ci ginnaaw gi ma doon tontu sànq te mooy xasida gi sëriñ bi tënk ci hum fiha xaalidun ñu koy faral booleeg xasida gi mu tënk ashaabul jannati boobu moom daa ñëw ba ci haaga ca fiiha moo di ca baytu hadiyati ila nabii saafiya busharatan lahu xuyuran daafiya ngay laaj ne da ngay gis ñii di bind busharatan lahu xuyuran daafiya wala busharatan laha waaw foofu ñaar yëpp ba tey li ma waxoon rek ci ne sëriñ bi daa soppantikul boppam waaye boo dee hadiyati ila nabii saafiya busharatan laha xuyuran ngay wax booba su ñu ne xuyurun astaghfirullah busharatan lahu xuyuran ngay wax boo ko leeral mooy hadiyati ila nabi saaf mooy sama hadiya dafay set wecc jëm ci yoon saasam waaye nag busharatan mbir moom muy nekk mbëgte la xaaj ñu saasam ba tey xuyuran daafiya lahu ba tey maam daal samay hadiya day doon mbëgte ci yent bi doon ay yiw yu yokk ci moom samay hadiya boo ne busharatan laha nag xuyurun ngay indi boobaa ne mel xuyur gi mooy yiw yi ci kaw bushara bi la ko teg busharatan laha xuyurun daafiya bushara boo xam ne laha daf ko ñeel xuyurun ay yiw yu bare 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 kon boo ne busharatan lahu xuyuran ngay wax boo ne busharatan laha xuyurun ngay wax boo ci wax nag baax na ci ñaar riwaay yooyu lu dul na nga dem ba gis ne bii la sëriñ bi bind mbaa bii la mujj bind waaw waaye daal ci wàllu arabiya ni ñu koy jàng ni moom yaar yëpp manu na boo ne hadiyati ila nabi safiya busharatan lahu xuyuran daafiya wala hadiyati ila nabi safiya busharatan laha xuyurun daafiya nga wax boobaa ko noonu la demee lii la lu ma di bàyyi xel la waaw lu ma di bàyyi xel la xasaay di saytu niñ koy bindee di saytu niñ koy jàngee nga loo topp air beeg daaj bi nga rek neexal gi du tee nga fexe ba araf yi génne fa ñu war a génne mel nañ war a mel ñu maase leen nañ leen war a maase it loolu du ci am solo la ndax am na koy dégg koo xam ne mokk lu xasida yow li ngay wax rek lay dégg di ci tekkalu di ko mën a firi di ko mën a xam boo boo lëntalee wala nga jaxase ci yéen rek du doon firi ndax fii fi ne boo ne woon hadiyati ila nabi safiya busharatan lahu xuyurun daafiya dana xaw a sat maxnaa bi tuuti doonte mën nga andil ba andi ko maxamil bu jaadu mu am au firi aw maxnaa waaye maxnaa li bay bi wundu dëgg nii ci ñaar yi la mën a génne busharatan lahu xuyuran wala busharatan laha xuyurun waaye boo ko jaawale def busharatan lahu xuyurun dana xaw a kii maanaam loolu sax du neex a firi waaye busharatan laha xuyuran ba tey mooy tam dana xaw a naqari firi waaye bu ne busharatan lahu xuyuran maxnaa bi leer boo ne busharatan laha xuyurun ba tey maxnaa bi dana leer wallahu taala ahlam bi sawaab